Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xam man nak dama weex donc waye li may bëgg def mom du man da am ko wax ma jotlil ko léeg-léeg nag olof day lébu naan ka wax waxul ka jotlee wax waye lolu njumte man na ci am ndax fi tollu yonent bi mo jotli alquran waye wax ko yalla ko wax kon nak ma kenn band ba rek wala mu jam ma ci rawat na nak bu jëwee ci birum alpha ba te li ci la jëm dafa melni bokk taal bi mu ko yónnee ay cadeau te xamna ni mo réseaux sociaux yi du mbeureum man nak ma bëgg ko jotlé rek su ko défé bayyi itam adina até kon nañ àndandoo déglu vidéo bi. lu mu def nii lam moo tax mu wuteeg manhaju ahli sunna wal jamaa benn ñëpp xam nañ màggal ñëpp xam nañ xew-xewu bidaa la xew-xewu shirk la. bismillah bayit yi de man Cheikh Gaye maa ko jëmale ci ku ñuy wax Alpha Ba li ko sababit mooy Alpha moomu daa am kum doon jëmee ci moom ay wax ku tudd Ismaïla Ndiaye ko wax dafa ñëwul ci màggal gi mel na ni nag la Ismaïla def dafa dëng fi moom muy wax ak Ismaïla waaye daa yëmut ci wax ak Ismaïla rek da ca laafaale loo xam ne mënoon na caa ñàkk te mooy tudd yoon wi ak Touba wax ca wax ju ñaaw wane ni foofu daal mbooloom shirku la mbooloom bi daal moo xam ni daa mel ni ku ne war naa jaxasoo ku ne bam des ñoom loola nag rek moo ci indi sunuy tontu waaye du man keneen laa cee tontu teewul nag waman daa ala zalimihi faqad intasar ku ñaan yàlla kala tooñ fayu nga lii nag du ak ñaan yàlla dara ay leeral rek la incha allah neel Alpha lëj-lëj bu tol niw ñay te ñaaw ni njugub kum xas ni kirtim bu sottee laago ngay xala doon ndekete yow nii nga laggee ci waxin wu tilim noonee nga laggee ci def ñaawteef wu xóote ni teen ku yàlla yónni ci nun nee nutfatan fu lewut mook shirku ñoo xaw a seexoo kenn kaa di kaneen sallallahu alayhi wa sallam moo ni ma min dambin azamu inda allahi ba'da shirki billahi min nutfatin wadaa rajulun fi farjin la yaxillu lah sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkaale yàlla bu xasee jàll nit mënatula def bàkkaar bu gën a màgg moos góor dem fu ko lewut su gàcce doon reye kon yaa nge fësëg ya ñu naa ndax Alpha nim bañee woon ñu baax ñi moo ko teyoon moyul derub gaa yu baax yi der ya tooke la juy miir loo ko jànne xeloo bañ naa ko xam lu mu doon nit fu mu waroon a sujjóot dem saw fa mbon falayam gaafug jëfam jaa waral cu coom ba feddiku yoon màggali ak gàmmu jeeg dem cant bernde bu wir joxante ngir yàlla yi mbir noon ci noppalu leen sallallahu Muhammad iske li nga xam ne su ma ci reetaane rek dañoo yaakaar ni dama cee big ak yooyu te xam na ni waxin wi moo duggin woo xam ni seet wax ji daal jàjjee na lool daal waaye nag Ablaye Wade am na lu mu waxoon nee na sax wax jaa ko mag mooy xale boo xamadee ñu fàttali ko lëlu baayam lël ba xaraf ga am na benn baat bu ko wolof di wax waaye naa ci yam foofu rek bala ñoo jël yëf yi jiiñ ma ko ndax ma xam ne maa wax donc am na ñoo xam si daal yóbbu sama mbojj waaye Alpha xam naa ba wutul murid yi suñ noppee ci yow duma ko bëgg dootuma ko bëgg xanaa bis bu noppee ci yow yaakaar naa kenn dootul bëgg kenn bëggul ngay tudd